tàng mais kay gaale nii gaale nii bu leen laante ay média moo fi ne balaa ngeen yàq caméra aja gars yi étudiante yi étudiants yi sac boo leen bëgg am na sac góor tamit am na gars yi jigéen ñi seen sac en main yaa ngi nii yu rafet bu bëgg a dee waaw qualité rafet na yomb na waaw liñ naan jaa ngi niveau ku soxla da ngay woote numéro bi 78 188 10 19 waaw di wax nag matériel boo leen bëgg si matériel jigéen rek am na góor ñi tamit waaw loolu leen bëgg rek yéen demandé leen ma ko envoyé leen ma WhatsApp nga ne ma lii laa bëgg waaw ñu dugg si marché bi indil leen ko yéen a ma gën a xam te ngeen abonné xew nag boo leen mënta am waaw dañuy couverture xew yëpp waaw programme bu mënta doon ay photo wala ay vidéo dañ koy def waaw defaloo ko si kele jox la wala ñu defaloo ko si YouTube bi. asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum yéen ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu si dal ëppatoo yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal càffeeti ginnaaw yàlla na càffeeti kanam di wax gars yi képp ku am programme muy xew mariage ngénte bëgg ay photo wala ay vidéo mu nga ñëw woo fekkee yeneen programme bëgg ku la ko defal direct si YouTube bi wala ku pare defal ko si YouTube bi incha allah mu nga ñëw woo temps léegi dañuy jaay ay saag ak yëpp saag boo bëgg rek muy saag élève yëpp am na te nañ ñu tooga benn champion muy Boy Faye mais adversaire am daa tëdd dina la def ci boloo xaw nu mu demee noonu mais Boy Faye nuyu na la. maa ngi fay naa leen. waaw barki yàlla. mais adversaire bi ngay bëre Boy Faye daa tëdd jee lu waral loolu. Boy Faye kii ci boloo. ci boloo waaw. kooku tapel la kooku barki yàlla amul fit kooku bu le 28 bu taxawee. barki yàlla beneen nit lay gis. beneen nit. waaw te dinaa ko rey. loolu la nga wees nit léegi. waaw jinne nga wala rab nga. kooku daf maa xam. kooku xamaguma kooku dégguma sax. xamagu la. tey dégg na waaye xamaguma. ma teg ko fa. waaye ma teg ko si bakkan bi. la ilaha illallah. boobu su ma ko jàppee. dina xam ne dawul jàmbaare. la ilaha illallah. barki Alxuraan. jur combat bi lan lañ mën a xaar. jur combat bi. yéen xaar leen ma léegi. dina am bëre. barki yàlla dina am bëri na am. daa am ay dellu saako yi ay buuxante yooyu noonu. amul loolu non violence sax loolu la ñu woote. bu andee jàmm andi jàmm bu andee histoire ma andi histoire. bu andee jàmm ngeen di jàmm. bu andee histoire ma andi histoire. maa ngi gën a dof fuuf. fu mu la woon nga wuyu ko de. barki yàlla. mais ñu ngay woo si combat bi. combat maa ngi woo samay mafia. ñoom Maci ci ñoom Jibi ñoom Ahmed Gueye ñoom Ibrahima boobu yëpp maanaam man mënu maa lim su ma limee damay fat boo yëpp maa ngi leen woo mafia bi yëpp maa ngi leen woo waa Yimbal aseg naa cat ba cat maa ngi leen woo garas kalandooy waa Fan waa Gitu Fan waa benn barak waa garas kalandooy cat ba cat maa ngi leen woo ak samay am di jàmm ñëpp di sani rendre hommage Ibulaay ak Arafat ak bébé Talfa waaw jaajëfal nañ leen. jaajëfal nañ leen. ay Moussa na keneen ñëw na keneen ñëw aywa ay ko bëre deuxième combat bi gars yi mooy noonu deuxième combat baa ngi noonu instant yi Zo moo nekk nii ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène mais gis naa ne tey dafa mel ni combat bi combat soog la combat xale la combat jàmbaar la instant yi dafa mel ni ñoom ñaar dañoo yàgg xiifante mais nag ñu bàyyi Bébé Diène mu njëkk a nuyoo Bébé Diène nuyu nañu. ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yonent di sant samay ñaani waajur di nuyu booy ma fi àndal yëpp di leen waaw booy yëpp maa leen nuyu di leen nuyu. mais li nga tax nii lan la. ay mbir la. sëñ Fall mais instant combat bi da nga koo teel a jël à sérieux. kii maa ko mën aller retour du fee bu ma ko jàppee rek day tëdd. balaa ñu àggee ñuy Zo mais Zo. dama naan bisimilah onze billah minal yàlla di sant ndoomara bu ma àndal quoi barke alxuraan waa aseg naa da war a am seen fay man booy laa quoi maa ngi yónni yaa xam te ma amaana ñii waruñu maa téye daa am lu ma métti si lamb te man dama koy faj. daa am lu la métti si lamb. man dama koy faj quoi. mooy lan. walla man lu ma métti si lamb man xam naa ko. walla ñii nii barki Seydina mu xam ne kenn ma si téye Zo bu nekk booy bu ndaw taxaw sul tànk yi nekk yaram barki alxuraan bërëb ma téye defara ko baga ñoom ñëpp maa leen mën amuma sens interdit barki alxuraan ñëpp a si xaaj nag. mais li nga tax li nga def ci bëri la. non loolu ay mbir la quoi ponkal yi nekk ci ginnaawam ak ñëpp a si xaaj quoi nanga du fondé ak yëpp. walla ñu nekk ci ginnaawam ak ñëpp a si xaaj nag ponkal yi. mais bépp kii daa baax rek di wax du ma sa morom si dara. bu leen laalante def leen nii. yow fii naan nekk di wax yow tapper nga. daa mën di wax rek déggoo lu ma ko waxuma moom ne nanga du fondé yi nekk ci ginnaawam ceeg filing yi yuy faa góor ponkal yi ñëpp a si xaaj. defal nang booy ñoo nekk sa ginnaaw yow man kese dama lay jéem bàkki Seydina waxee man kese dama lay jéem. góor yàlla nekk ci ginnaaw pongali la nanga du fonday wala mais kaale woote léegi woote leen góor gaaruwaal mu woote waaw wooteel waaw pa maa ngi woo sama nijaay bu waa benn barak di woo bu waa baax di ko wax mu ñëw jàpp si lamb ji ay ñoom moo ko ñoom bu waa
di woo boy may àndal quoi mafia puissance waa Selebe yoon bi ñoom maa leen di woo mooy loolu quoi woo waa asek naa yëpp barki yàlla woo mafia benn soobeeg yooyu noonu ñëw jàpp si na man doomu yëmbal laa quoi te daa am lu ma mer si lamb dama koy faj sama niyaay buubaa nag dañoo jàpp si lamb ji man sëtu mbër laa quoi sa jëlal tax ngemb bi damaa judd fekk ko si digg gàlla bi ma jël tax voilà barki alxuraan dama koy wan ni booy na sama gàlla liir yi ba nekk sax dañuy bëre ñëpp mais dégg nga lu mu wax sëtu mbër Seydina Mohamed mu bëre yow tapet nga bandi bu xees amul yow tapet nga mu naan bandi bu xees yow da ñuul yow da ñuul yow yow may bu leen laalante ay tapet nga tëddal gën woo ñi da baax rek di wax woo ñi nga woon ci lamb ji woote waa di woo sama booy yëpp ñu jàppaat si combat yi at mafia 505 fou bi at waa kulina yëpp maa leen di woo si combat bi di si woowaat Doudou Sané sama grand la quoi sëñ Fall. aywa daf mel ne jeex na ay gars yi aywa na troisième combat bi ñëw Moussa. gars yi troisième combat ba nekk nii joueur ngi nii ak ki nga xamante ne mooy Boy Faye numéro 2 mais jour dafa mel daa sax benn socc de mais tey daa mel ne ay mbëru buloo man ñoo jàkkaarloo. waaw delloo nañ la ko gaar waaw du nuyu fii ñu fi nekk ñëpp ku ne sa tur ak sant waaw mooy loolu kii lu ma koy wax bariwul quoi mais mooy loolu quoi sëñ Fallou dama koy baax wax bi ba bis bi rek gaar mu ñëw def jëf. mais tey wax leen fi indi. non moom tey moom wax dëgg fa yàlla moom mënu maa wax quoi kii daa maye temps. daa maye temps bu ñu taxawee fee 2 minutes la maye 2 minutes yooyu noonu maa ngi taxaw di ko xaar bu ñëwul rek maa ngi ñëw socc bi ay mbir la quoi ay mbir la waaw. mais Boy Faye nii nii la. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu wér kay. waaw ki est-ce que xam nga ki nga tuddee sa bopp Boy Faye. waaw Boy Faye moo xam naa ko waaw mooy mbër champion bi quoi champion aseng naa bi waaw bu arrivé sama adversaire jour waaw maa ngi koy nuyu di ko sant quoi mais maanaam lamb ji la laa gisee maanaam bu bis ba rek ñun ñëpp ñu taxu quoi maanaam lu waaye doon dëgg rek bu bis ba. mais gis nga sa adversaire am toll. waaw gis naa ko mais victoire yaa ko mais man dunu ma loolu man dunu ma nit bu rëy de. jëm ji yéemu la. musuma yéem man kii jaaxaluma kii boo taxawoon nii lee la 2 minutes ma tàggoog moom. 2 minutes. ma tàggoog moom booy bi. mais du dégg nga loolu. kii musul bëree man bëri naa 2 combats kii dama kaa may chance mag du yàlla mais yàgg na ak yàlla. nice loolu amul lu ma koy wax rek. mais yàgg na ak yàlla. yaa ngi dégg loolu. 2 combats am ñaata victoire la si am. yow sax 2 combats xanaa 2 victoire xanaa. non kii mënul am 2 victoire parce que booy bi jaaxaluma kii ay frère am laa la jaaxaluma saxanuma booy bi tout tànk la si man. mais gis nañ moom mu ñëw xajam yow nga ñëw indi aar bu la man lu xew. non man nii laa mel naturel. combat bi wala. non nii laa mel naturel moom léegi ñëpp ma ko xamee quoi. mais maanaam bu bis ba rek maanaam lu waaye xam rek na bis ba jot quoi. ah mbër du sonn daal en tout cas. non man du ma sonn si lee dara. billahi may xaar bu bis ba rek. maanaam victoire mu dogal moom yàlla kay may quoi ak victoire waaye man lépp si loxo yàlla laa ko. mais la tàggatoo. waaw maa ngi koy ñaanal waaw yàlla na yàlla may gudd fan ak ñun ñëpp. waaw ñu nga fekkee ñu lamb ko lamb bu normal waaw ku nekk tàggoog dem yoonam quoi loolu laa gën a gisee waaw. ñooy woo si combat bi. waaw maa ngi woo sama mafia ginnaaw zeng bi waaw ñoom dégg ñoom Babacar boo yooyu yëpp waaw su ma juumee su ma limee damay juum quoi xam nga rek mooy loolu mënu maa lim booy. mais loolu la tàggatoo ak itam loolu ñooy sant waaw maa ngi woo combat maa ngi si woo ñëpp maa ngi woo suñu waa Ikiri Malika bi yëpp maa la ñu woo si combat bi am mafia 213 bi maa ngi woo Bamba ak ñaa ñëpp maa la ñu woo billaa walaay taalaay booy bi day xaar woo na sëñ Bamba Mbacke billaa walaay taalaay waaw mooy loolu. aywa gars yi leen indi loon troisième combat ba nekk noonu naka tërëm ngi ñëw. la ilaha illallah mais combat bi dina tàng mais gars yi gaa leen nii gaa leen nii bu leen laante. ay média moo fi ne moo fi ne balaa ngeen di yàq caméra. la ilaha illallah combat bi dina tàng mais gaa leen nii. Doudou Sané numéro 2 ay ñëw leen si kaw kaay leen si kaw yéegal la ilaha illallah Cogu Mbaye ngi nii ak Doudou Sané numéro 2 la ilaha illallah mais boy Doudou Sané numéro 2 la ilaha yooyu ki nga tuddee sa bopp juumoo de juumuma kay waaw booy bi amul ma koy wax day wëtu koñ bi di laaj sama turu mère ak sama turu papa pour liggéey ma naan jàppaleen ma booy bi dafa am doole lu ma koy xamal nag bëriwul day amul yàq waaye boo ko dëggee soof doo firigee ku kaare nga nan day jàpp karaw man xam nañ lu ma leen wax gars yi day nelaw wala boog mais Cogu Mbaye yaa ngi dégg lu mu wax xoolal maa ngi nuyu nag sama yaay du nuyu ñëpp nag du nuyu sama ñu ma àndal boo yëpp bàyyiwuma kenn du nuyu ñëpp
kii lu ma koy wax bëriwul barki Alaaji Fallou Mbacké kii ñemewul. mais comment dafa mel si mystique nga ko teg de. lan nga teel a jënd ay tur. combat bi noonu la fa demee kii billaay walaay wa taala Pam di sey la tudd kii damaa xam léppam barki Alaaji Fallou Mbacké kii du maag moom billaay dugg si mystique bi. waaw nu mu demee la noonu rek mais kii Moussa am victoire. kii si suñ kër la ñëw ma ne ko taxam moo ñëw ba si nga ma ne ko am di Moussa Fall sëy laa tudd daw ma si dara booy bi du dërëm day ñëw di benn affaire te nekkul. wuy ma kii lu ma tax sama verre moo tax mu ñeme ma xool ma maa ngi nii de man waa gars yi ko ba affaire bi bu ñu ñëwee àggale aywa jeex na mu tax daggal waaw xoolal waa bàyyi woote ñu ngi woote. maa ngi nuyu ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñoom Seydou Fall ñoom Sëñ Sa ñoom Ibrahima ñoom Lama ñoom ñëpp maa leen nuyu maa ngi woo ñoom Saliou ñoom Papa ñoom ñëpp maa leen nuyu boo yëpp maa leen nuyu woote. xoolal maa ngi woo nag paa yi ma jàppale si combat bi ñëpp ñoom Père Ousmane di leen wax nag aw ma seen fay ñoom ñëpp jàppale nañ ma si lamb ñoo ay jàmbaar lañ bilaa wala wa taala bu ma jëlee bolok bi si bis bi la jeex nañ bilaa wala wa taala ñoom combat bi barki Alaaji Fallou Mbacké sama boy dañ maa yóbbu ba maaro bilaa ma sukk ñu may caw ay yet nan ndam kon kii tëwuma bilaa walaay wa taala boy kii dama tëgg koy kii ñu may bëre ñoo ko fuuf kii daa tegale ba sonn kii ko tegale ba sonn gars yi aywa léeg-léeg ñu doon nañ def 5e combat bi aywa Moussa daggal aywa Moussa daggal ay gaay leen yéegal la ilaha illallah mais gars yi booy Joola ak Caatu Daara ji combat bi moom bi mooy combat soog dëgg booy Joola ak Caatu Daara ji ki nga xam ne booy Daara day ës ki nga xam ne Joola day bëri doole la ilaha illallah bu mu kenn saaga rek mais Caatu Daara ji ñu la waaw maa ginnaaw ma sant yàlla di jul sama ñaari waajur quoi waaw may bëgg si sama gars yi nii gaan xam nga mafia zël bi ñoom ñëpp gaan ma leen suy woo ak taalibe yi xam nga mais booy bi nii lu mu koy wax billaay walaay lu 21 maa ko fa am barke Seydina Muhammad ku ko jàpp bu dul si kanam naa ko man ki bara ki amul lu muy wax ma doo si tus ki amul lu muy waxal yow ki maa ko mën maa ko bu doy barke Seydina ki sama ko jàpp si wóor naa dama koy fooye mais jàppante góole ngeen yaa ko mën ki maa ko mën ki war naa Eza li ma ko wax sama xel dal na sa moom. la ilaha illallah. barke yàlla xoolal plateau football la fi daan booy kii du jàmbaar du mbër billahi na dem jàpp gaan si sulóor yi xam nga waaw lu mu koy wax gaan xoolal lu muy waañ na ko waañ ak ay mbokam barke Seydina Muhammad waaw mu xam ne gaan xoolal billahi combat bi mooy combat bu si génn métti nag booy. la ilaha illallah. billahi wallahi ci karab bi bu mu yegg gaan xoolal waru si ay yegg de billahi wallahi. sow fetu la war naa sow fet mooy doo fépp ki sow fet moo koy jombal sow fet moo koy jombal war na yàlla ki sow fet moo koy jombal daf mel ni combat si mystique nga ko teg de non kii dama ko jël si mystique kii dama koy gém fépp kii amul lu muy wax moom waaw maa ngi seet sama boy maa ngi bàyyi ma kenn maa ngi seet di leen gërëm yéen ñëpp nag waaw ak sama boy bi nag sama boy bu dama fan yéen yàlla nga yaara xaara ajana Ibrahima waaw suñu boy bu ñu yaakaar nag boy bu ñu wéetal billahi wala yàlla nga yaara xaara ajana billahi wala maa ngi sant sama papa sama yaay nag boo nag yàlla ka yaara xaar ajana bàyyi ma kenn billahi wala ba amul lu may wax moom billahi wala ba amul lu may wax ko mu tëj moom tamit aywa oh gaan mafia zël bi ñëpp gaan ma leen di woo quoi ma leen di sant di leen gërëm quoi xam nga ñu jàpp si combat bi xam nga waaw di sant nag baay waa yëmbal gaan xam nga mais booy bi nii barke Seydina Muhammad di boy barke Seydina Muhammad nañ dem 6e combat bi ay Moussa Dagal gars yi 6e combat bi ba nekk nii jaxal be nekk nii ak ki nga xamante ne mooy Caatu Selebe yoon mais ñu bàyyi jaxal bi nag mu nuyoo jaxal bi lépp jaam maa ngi bëgg ñu nekk ñëpp booy yëpp wax saa gaan jàmbaara moom mooy kii mooy entraîné ndax saa feex naa ko Guinée mais li muy entraîné na doy ma mais yaa ngi koy bàyyi xel de kan da ngay topp de non góor du ma ko bàyyi xel sama gànnaaw mais loolu ba xam ne saa ni moo ngi liggéey non saa ñëw daje maara muy contact may contact non mais naas mais xam naa ne moom lu mu yor nii
baaxul ci man daal. mais daal télé bi loo déggee mu wax. waaw kii maa ngi nuyu ñu si ak ñu sant ñëpp. waaw kii mu wax loolu am na waaw. dëgg la te ngeen ne nu mu demee. tënte nañ maaro ma napp ko si ay bët. tënte nañ maaro ma napp ko si ay bët waaw. waaw ba léegi ba ma ko nappee bare daal di génn maaro bi dem yoonam. góor yërëm góor. ba ma jàppee mu ne damu ma ragaluma la. mais ça dafa mel ne daa teel a jël kan kii kii fu ma gis bu ko nee caatu sel ma yoon ngi nii day jël yoon. kii du mee barki seeri naa kii bu ñu ko nee caatu sel ma yoon ngi nii du dem. ay dégg jox ko barki yàlla. kii tapet la barki seeri naa moom kii tapet la. kii amul fit. mais foo ko teg jàppante góole ngeen amul fit. kii su ma koy jàppee dama koy jàngal bëre. wóor na sëñ Fallou Mbacke nga teg ko fan. lan nga teg ko fan si bëre laa ko teg ak mën a bëre. mais ne sama ginnaaw. sans loi bi. ragaluma dara. waaw moom day métti moom. voilà. àggale. sans loi moo ne sama ginnaaw amul may ragal. mais jour combat bi lan lañ mën a xaar si yéen ñaar. lu mu bëgg jour combat bu bëggee may ko tànk. bu bëggee nga may ko tànk. mu jàpp xool. nga lay tàggatoo ak ñooy wax. bon maa ngi sant ñu fi ñëw ñëpp di sant tamit Boy Faye ak Cubalo waaw lamb ñu ñëpp ñoom la Boy Faye Cubalo ak Cubalo waaw di sant tamit waa Selbe yoon bi waaw ñoom Ngop ñoom ñëpp di ñaanal tamit booy jóge fii yëpp ndam ñoom pël ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ndam kii matul 1000 kees te gaaru topp laa koy def kii du mbër te gaaru topp laa koy mais man na gendarmerie non kii du dërëm kii waaye bu loo mel ne koy topp war na Seydina moo xam ne solo bu mel ne solo loolu ma jaaxal booy mi lu ne lañ may wax message yi boo bëggee après mën naa ko tegal message yi yërëm ko baa mu daan ko ndax seen koñ dafa gëj a am vidéo war bu bëggee après ma tegal ko te booy mi ñëw fii taxaw boo ko doon wax ñoom ñëw booy sa ginnaaw bëgg na 7e combat bi ñëw le 7e combat bi ñëw aywa barki yàlla la ilaha illallah jaajëfal nañu gars yi fii nii ñoom ñëpp di leen bëgg ñoom ñëpp ndax fii ñoom booy ciwlo ñoom ñëpp di leen ñaanal combat tamit ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ waaw sa dernier kaddu waaw maa ngi sant tamit ñu fi toog ñëpp li ma la waxoon rek laa lay waxaat quoi booy bi taxuma jug kongali nekk si kaw moo ma tax ma jug quoi waaw di tant tamit cameraman yu fi ñëw tamit lépp waaw booy bi wax la am si làmb ji dama ko koy may waaw aywa gars yi jaajëfal nañ leen dagal wax nga ñëw wax mais gars yi bi mooy 7e combat bi Boy Baldé nekk nii mais adversaire bi ñëwul adversaire bi moo tuddati sax Boy Waranka daa daw xaw ma tax mu daw moo xam ne waaw maa ngi sant nag gars yi jërëjëf borom Touba ak di bëggee waat ñu si ginnaaw noonu la demee da ngay baa ma teewaale nag nijaay waaw la noonu la demee kenn du la wax ak lépp les ko pii ko paago la di wax booy bu ñëwoon du baax moo xam lu tax mu bañ a ñëw déggoo ma de déggoo ma de kii Boy Baldé la digg njàngatang bi laa juddoo déggoo ma soos bi wër ma déggoo ma de. mais ay miir laa fi gis moom ay soos. déggoo ma xanaa kii njàngatang la ay digg njàngatang bi laa juddoo déggoo li ma la wax xanaa bii les ko pii ko paako bi la day daw rek amul année déggoo ma de bu sama bi la pël bi bu dof bi. mais ñooy wax combat ma ne boy bi jalding la jalding xam nga luy jalding xam nga luy jalding yéeg ak wàcc la rek yéeg ak wàcc la rek jalding la yow. mais ba wàccee mu yëg sa kaw nag. non mooy boy bi du mus a yëg sama kaw bàyyi du mus a yëg sama kaw kii Boy Baldé la de kii dafa pare partout tey waaw. mais woote. waaw maa ngi sant ñëpp nag di sant waa Asana di sant ñëpp tout imbeg kenn du la wax ma fi yaa tout préservé baay fële de si ginnaaw dawul xare bi ñoom laa gën a sant nag ñoo ngi nii waaw yaa ma gën a xam ma fi yaa parking bi waaw woo nii de waaw maa ngi bëggee ñëpp waaw da ñëpp teew le 28 moom kenn du la wax benn jooy la ana la tonde kii Baldé la kii Baldé la du Yette Diallo de kii Yette Baldé la sandul Diallo de déggoo ma de jaajëfal nañ la voilà noonu la demee aywa le 8e combat bi ñëw ma ne Boy Waranka yal na la yàlla defal jàmm ba le 28 inshallah bu dee yaa ngi may seetaan pareel nag bu le 28 noonu la waay yow basi góor a ngay bay ma ne basi góor a ngay bay te soos jigéen a ngay toog ñu lekk wala déggoo la boy bi jalding la aywa déggoo ma le 8e combat bi ñëw ala demee kenn du la wax waaye yow nag mais gars yi 8e combat baa ngi nii ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Reiss adversaire bi ñëwul xaw ma daa daw xaw ma daa feebar xaw ma saa nga jàpp si gàllaaj mais mot nii nañ la waaw maa lay fay bu baax a baax di nuyu sama mafia bi yëpp di nuyu sama papa sama yaay di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw di nuyu mafia teen bi wala yéen ñëpp cet ba cet
tapet la bu ñëw dama koy balaak jiba parce que Seydina Mouhamed jiba la ma ngi dama bàyyi ma fenn si groupe bi laa koy ne ko boo ñëwee dama lay tëbal ba ginnaaw raay mu daw mu jënd galaas daa daw res parce que Seydina Mouhamed bu ñëwee dama koy tëbal ginnaaw raay mu tapet tamit kan ginnaaw raay mu rek derby bi si man la commencé derby yëmbal ginnaaw raay bi si man la commencé te it drapeau yëmbal du ma ko mës a cuub parce que Seydina Mouhamed du ma mës a cuub waaw parce que Seydina xala mobilisé ba mu jeex tax fii boo xoolee lii boo xoolee nga xam ni maa fi ëpp mbooloo parce que Seydina Mouhamed slogan bi mooy loolu parce que Seydina Mouhamed day dawar ñu defaluñ dërëm waa di woo sama papa sama yaay di woo sama mag ku si mel ni Doro ay ñoom Bangam ay ñoom Bacër waa ñoom Thiaw di si woo ñëpp di woo sama kotu Serif bilaa dina woo ñoom ñëpp di nuyu mafia teen bi bilaa wala waa Barça waa ñëpp bilaa wala comme noonu jaajëfal nañ la waaw